السلام عليكم. ñu ngi nuyoo te di balu àq ndax dañu xaw guddee tuuti, dama xawoon soj. maa ngi doon ñaan sax sang yu baax yi ñu faf gàmmu gi, wante itam rek ñu ñaan ma pour ma teew. mu mel ni itam sawar nañ ci, bég nañ ci. waaw, ndax tabarkalla ay sang rekk a fi nekk. tabarkalla moom daara yépp waaw, ay sang rekk a fi nekk tabarkalla moom daara yépp, ak ay kilifa yoo xam ni ñoo yilif réew mi, ak ay wëllëre yoo xam ni tabarkalla yonent bi jaral na leen lu nekk, ak ay sët. waaw, sët yi may seen maam. mu mel ni itam rekk barkeelu ci guddi gi, ndax li yàlla waxoon yonent bi ni ko ku ma jaralu la jóg dana am bés nga soxla ma te doo ma gis. waaw, te kum ko wax nga war ko gëm. waaw, mu mel ni itam ëpp naa xeeb guddi gàmmu ñu tudde ko yonent bi, te itam doonte bidaa la, bidaa bu sol mbubbu xaqiqa la. ba tax na am na cadre yu mu mën a dugg, mën na dugg ci inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. bu ca duggee di xaqiqa dootul nekk bidaa. waaw, bu ko defee rekk nu ñaan yàlla may doomu soxna yi fi daje te moom daara yi ci réew mi, yàlla bàyyi leeram ci seen loxo. yal na yàlla defal leen ko te boole ñu ca. ñi fi nekk di ay sët la Sëriñ Babacar waxoon ci fanam yu mujj ci àdduna, mi ngi tëdd, ñu ni dafa am ñu ziyaare si, bu mënoon rekk ñu yëkkati ko tuuti mu xool leen, ñu fexe ba tabarkal la ñu yëkkati ko mu dox ndànk ñëw seen leen ñuy xale yu tuuti, di xale yu jigéen yu sol seen robb yu weex ak seen gant yu weex. mu xool leen ba mu yàgg mu ne lii de junj la. waaw, mu mel ni tabarkal la comme junj la, yal nay junj bi wéy ba faw. su ko defee
mu mel na réew mi réew mu mat a bàyyi xel la ndax mag ñu baax a fi nekk waaw te it kenn amul pexe ci ñoom ndax yàlla ku mu làq daani ki kenn amul pexe ci yow te ñoo moom daara yi ñoo ñaanal itam ñi amee àdduna bi ñoo ñaanal itam wëllëre yi ñoo ñaanal itam sët yi fi nekk nu di ci barkeelu ci guddi gu nga xam ni comme ni ma leen koy waxe loo ca am lu néew néew te mu ànd ak pas-pas ak yéene lu néew néew yóbbu na la ci yiw ba déwén ak jàmm ah guddi gi nag guddi jàmbur la li nuy wax ak yéen ndigal la waaw ndax ziyaar bu mujj bi daayiratul kiram organisé ñëw Tiwaawan fekk Sëriñ Babacar feebar mu nga tëdd ma ni ko sa gan ñi bare na tabarkalla te nga def tuuti effort rek wax ak ñoom mu ni ma tee nga faf dem rek wax ak ñoom ma ni ko ci kaw nga def ci ñaan mu ni tàllalal sa loxo ma tàllal keroog ci seen kanam ma waxtaan ak ñoom deñul ba bëccëgu tey deñul ba guddi tey te du deñ ila yawmil qiyaama mu mel ni kon nag xam na ni yëf yi yëfu jàmbur la xam na ni yëf yi sama yëfu turandoo la sama turandoo it xam na ni yëf yi yëfu yonent bi la waaw yonent bi it xam na ni dañu ko yónni ci nit ñi waaye moomu leen yàlla leen moom waaw yàlla wax na ko ko ba tey daf koy wax ni ko dama la yónni waaye moom loowuma la nit ñi man rek maa leen mën a moom tabarkalla tabarkalla waaye terewul mu wàññeeku ni yéen itam fonkal leen ma ko waaw pexe amatul waaw léegi nag waxoon naa leen dañu koy def par maam waaw ñu tudd Abdul Muttalib ca gàmm bu jëkk ba ñu tudd Haashim ci bu ñaareel bi ñu ngi tudd Abdul Manaaf ci bu ñetteel pexe amul waaw te it li Cheikh Seydi El Hadj Malick wax ni parparloo sax du mbiram wante am na dëgg gu mu mënula tudd bañ a tudd te mooy ni yonent bi moo gën ñépp waaw te moo gën ñéppit ci wàllu ndey moo gën ñéppit ci wàllu baay loolu la gëm loolu la santaane su ko defee
tuddoon nañu maamam Abdul Muttalib te turam di Shaybatul Hamd ala Shaybatul Hamd على شيبة الحمد الذي كان وجهه يضيء ظلام الليل كالقمر البدر على شيبة الحمد الذي كان وجهه يضيء ظلام الليل كالقمر البدر mooy bu jëkk bi. bu ñaareel bi di Haashim amrul ala hashama tharida li qawmihi wa rijaalu makkata musnituuna ajaafu muy ñaareel ba. bu ñetteel bi waaw amrul ala hashama tharida li qawmihi wa rijaalu makkata musnituuna ajaafu mooy ñaareel ba. ñetteel ba moo di Abdu Manaaf kaanat qurayshun baydatan fatafallaqat kaanat qurayshun baydatan fatafallaqat falmuxu xaalisuhu li abdi manaafi koo xam ni nag maam yu mel nii nga am te ñëwaguloo ñu di ko toppatoo rekk kenn ku nekk di bañ def lu ñaaw loo xam ni bu dikkee daañu ko man joxoñ moo tax ñi xam yàlla wax nañu ni nawaafilul xayraat yépp li ñuy baax baax am na bu ci gën a baax mooy muñal liir muñal ko tur ndoxam muñal ko ay incommodité am ba mu xëy màgg ci sa loxo moo xam liir boo jural sa bopp la walla bu ñu jur dénk la ko wax nañ ni nawaafilul xayraat yépp bu ko ci ëpp yiw amul ba mën nañu wax ni ku ko def sax man nga bañ ragalati li ñoo tudde dem safara ba tax na kon nag liir bu ñuy waajal ay siècle ba mu xëy ñëw mel na ni kon yiw wa kenn xamul na mu toll waaw Abdu Manaaf nag tuddul Abdu Manaaf Mughira la tudd wante yaayam dafa bokkoon ci jigéen ñi bare yitte
moo tax bu ñu nee jigéen dañ ko desal gannaaw daf ma xaw jaaxal ndax naka jekk lu fi baax ñoo ko mas a def kon nag desal gannaaw gi coow lu bare la waaye xam nañ ni desuñu gannaaw waaw dafa fekk nag bu la tubaab jàngalee foog nga bari wax waaw ndax seen tëralin moo demee noonu tubaab ku mu jàngal foog nga bari wax foog mu bëgg loola lu amul waaw bëgg nga saxalit lu saxul seen logique seen mantiq moo demee noonu waaw moo tax bu ñu la coloniser ba bàyyi la dana jafe nga nekkaat nit ku sotti loolu mooy li ci nekk te ñoom it loolu lañ ci bëgg waaw wante jigéen ju am yittey yett xërëm ñu di ko jaamu yitte mënu ko paase ca yooya jamono mook jigéen ju tabax jàkk walla jumaa tey ñoo yem waaw ñaare buñ ko masaan def nag dañuy bëgg seen doom bu góor ñu tudde ko xërëm ba looloo tax Abd Manaaf ñu tudde ko Abd Manaat wa manaat athaalithata al uxra alakum aldakaru wa lahu al untha tilka idan qismatun diza Abdu Manaaf ñu tudde ko Abdu Manaat waaye mag dana seetlu looloo tax papam mujj ñaan ndax ëllëg kenn xamul lu nar a ñëw mu bëgg taagi ñu soppi ko def ko fa faf ko def Abdu Manaaf waaye Muxiira la tudd mu mel ni yaayam mi ngi tudd xubba wala xubbe bu la ci neex bi dammi alxaa'i wa tashdidi alba imma bilfatx wa imma bilimala xubba aw xubbe waaw su ko defee ñoom maamam yu baax yooyule ba ci Abd Manaaf bi yonent bi ñëwee te mat góor te yàlla yónni ko te mu war a jël soxna yàlla wax na ko ni ko aayul nga jële ko néegu ñi la jur moo xam waa kër Abdul Muttalib la jàpp ci Haasim walla waa kër Abd Manaf la nga jële ko ci ñoom ndax sécurité moo tax wante ci charte yàlla nangu aada dàq aada ndax bu ne yonent bi jëlal soxna ci sa kër bàjjen yi walla sa kër tànt yi indi na aada moom yàlla te bu ko saxalee àdduna tukki mu dabaatal ko ni ko ci charte ñi nangoo def ni yow
risque yi nga may jëlal yépp ñu nangu ko jël xare yi nga ma xareel yépp ñu nangu ko bokk ak yow bu mënul nekk te mënul nekk fekkal jigéen joo xamul ndeyam xamuloo baayam te mu nangul ma nga jël ko aada daw xaqiiqa taxaw ndax yàlla dafa fonk boppam bu mu ëpp te du jox yonent bi lu ko yàqal moom yàlla lu mu fonk fonk yonent bi bu ko dee may du ko may lu ko yàqal moom yàlla looloo tax mu di ko wax ni ko sàmmal ma sama nit ñi ci sa biir nit ñi waaw xamuloo kilifa gu nekk am na xarit mën na am xarit ba di xaritu yàlla mën na am xarit ba bañ nekk xaritu yàlla bu ko defee boo ko sàmmee te du xaritu yàlla tooñ nga yàlla parce que moo leen boole bind soo ko sàmmee te muy xaritu yàlla yàlla bëgg na looloo tax mu wax yonent bi ni ko sàmmal ma sama nit ñi ci sa biir nit ñi waaw te mooy rijalun la tulhihim tijaratun wala bayun an dikrillah ñi nga xam ni seen cantine yi ak seen boutique yi du tee buñ ma waree jaamu ma ñooñu ñooy sama nit na nga ma leen sàmmal moo tax fayda ci yàlla rekk la des waaw ndax ku xam ni mu bëggee Muhammad ak ni mu ko fonke waaye bu bëggee jàdd rekk mu ni ko du foofu waaw bu yonent bi bëggee naqarlu lu ñu ko santul pour mu naqarlu ko mu ni ko du foofu parce que li nga naqarlu sa bakkan a tax wante du man ndax su dee man rekk bala nga naqarlu laaj ma te man mën naa faj lu nekk waaye tëb naqarlu bakkan la nit ñi nga bëgg a forcer pour ñu gëm mënuloo ko gëm ci sama loxo la nekk ku ma ko def ci sa xol nga gëm ku ma ko deful ci sa xol doo gëm kon nag bul nekk plus royaliste que le roi waaw waaw loolu la ko yàlla wax bu ko defee mu xam boppam Abu Talib moo jur Ali te bokk na ci li gën a rëy yonent ci yonent bi mooy ñu séddee ko Ali ba moo tax bi Abu Talib gaañoo mu di ko ñaanal ndax li mu duggul ci lislaam mu di ko ñaanal pour yàlla jéggal ko ba tax ñi amoon mbokk yu dee yépp te jotuñu dugg ci lislaam di leen ñaanal pour yàlla jéggal leen yàlla xëy ni ko Abu Talib ak ku dul Abu Talib laa ci yemale ku bokkul ci lislaam bi mushrik nga waaw kon nag bu ma la déggati mukk nga ñaanal sa baay boobule mu mel ni kon xam naa yem ci kudd ñu rof la ci mbafngu moo ca tane waaw moo ca tane de ba tax na kon nag yàlla moo wax yonent bi mu denc ñi nangu sacrifice moo wax yonent bi mu denc
ñi ko gëm moom yàlla tey jigéen moo wax yonent bi mu denc képp ku mu xamul sa ndey xamul sa baay wante kooku yàlla jógloo na ko soppaloo ko yoonam mu nangu sacrifice bu góor nangu bu yonent bi xamul ndeyam xamul baayam itam soxnaam la te su ko yàlla waxee rekk am na ñu mu aar waaye ci biir aar bi it du weddi sunnaam mooy doomu aadama dafa mëtadi te bu mëtoon yàlla mëtadi doomu aadama dafa mëtadi te su mëtoon yàlla mëtadi looloo tax yàlla jëlloo yonent bi jabar ba noppi te suba su nekk mu xëy dem ci néegu yonent bi di ko àtteeg jabaram bés bu xëyee ma nga ca ak ñoom du nii bu leen defe nii defe leen nii coow li bare na ki leen denc fi gën di defaraat rek te kat moo joxe ndigal li ba noppi pour wax la ni yàlla nit jaralu ko bàyyi sunnaam waaw te mooy di ko bàyyi muy mëta di rekk ba faw moom yàlla itam di mët ba faw waaw lii rekk la bu ko defee nag mu mel na nettali ko te dunu jëriñ ci tabax sunu dund jaru ko parce que waaraate ak jàngale du benn waaraate buntam la am te mooy buntu tarxiib ak tarhiib waaw bu ko defee ku la neex nga yóbbu safara waaw koo mere yóbbu safara waaw ku la jox ñaar dërëm nga yóbbu àjjana kooku tarxiib ak tarhiib la kooku du jàngale waaraate la ku nekk mën na ko waaw